asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy faral di bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di wéy di ko ànd ak ñun di sàkku rek ci yow mi doolu jot ci vidéo yi te abonné ko nga abonné te activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bi bàyyi ko fii nga man di ko jot ci sensé niñ koy defee yomb na doo ci fay dara. tey nag dañuy ñëw ci benn jàngat boo xamante ni wala information boo xamante ni dégg nañ ko démb ñu ni kii di président Macky Sall dafa war a dajale li nga xamante ni mooy jàngalekati alxuraan yi sëriñ daara yi ak ñenn ci donge yi yaakaar naa bu juumul le 28 si weeru novembre bi ñu nekk la ñu ñëw nag fas yéene cee def benn jàngat boo xamante ni suñ xalaat la kenn ku nekk nag ku seetaan nit mën naa am loolu du dëppoo yow li nga xamante ni moo ne ci sa xel waaye laa ku daal lu ci mën di am rek ñu xam ne ñun ñi koy wax suñu xalaat la te ñun la engagé. kii di président Macky Sall day nee na day dalal ñi nga xamante ni ñooy sëriñ daara yi muy jàngalkat alxuraan yi ñu leen di xamal ni Macky Sall depuis 2012 moo ngi fi yaakaar naa fukki at ak ñaar maanaam depuis fukki at ak ñaar Macky Sall am na ko ci réewu Sénégal. ndax mus naa invité benn sëriñ daara question la ndax mus naa toog ni léegi dañuy dajale waa daara ndax mus naa jël yenn ndimbal yoo xamante ni kat dañ ne da ko yëkkati jëmale ko ci sëriñ daara yi lu dul jéem a soppi kay xanaa li nga xamante ni mooy daara yi nga xamante ni moom lañ xamoon maam ñi bàyyi woon ko fi ni léegi dañ koy moderniser fexe ba def ci daara yi loo xamante ni dootul xàmmee ki jóge daara ak ki génne ci école nationale bi loolu de leen yaakaar ne def na ko ci daara xanaa muy daara moderne yi ndool wax kon tey bu toogee fukki at ak ñaar ni dafa bëgg dajale sëriñ daara yi lan moo tax maanaam dafa yëgul woon daara yi ba leen di door a yëg wala maanaam sëriñ daara yi dañoo bokkul woon ci réew mi ba ci door a bokk wala question la kon fukki at ak ñaar la Macky Sall toog ci réew mi mosunoo yëg lu defar daara xanaa yéen xoqatal di génne ay sëriñ daara di jël ay daara di jël donge yi di leen delloo ci seen ay wayjur jamonoy corona bi fi ñëwoon lu ne xew lu bëree bëri kon tey bu négee bu fukki at ak ñaar mu ni day dalal sëriñ daara yi lan moo ko waral waaye mu ne day sargalaale ki nga xamante ni mooy soxna Ndaté Ciss nekk jàmbaar yooyu nga xamante ni yàlla dogal na moo jëloon concours alxuraan bi nga xamante ni mondial bi amoon aywa bi passé mu ne da koy sargalaale pourquoi ñu nekk ba tey di door a sargale pourtant mucc ba jaaru na fi Cheikh ji jaar na fi maam jaar na fi ak aywa ba soxna Ndaté tey kon pourquoi ñooñee woon président wootewul woon pour sargal leen ba tey mun day door a sargale lan la bëgg wala lan lay waaj ñun nag suñu jàngat mooy ba tey aywa si li nga xamante ni mooy corona bi ba tey dañ ciy areeraat corona bi mu fi jaaree président génn na ay milliards yu bëree di jàppale secteurs yi nga xamante ni dañoo ne ci réew muy ay secteurs yu fasantikoo may milliards yu bëri la woon nga xamante ni ñii musique jot nañ ci seen wàll làmb yi ñiy bëri jot nañ ci seen wàll ñenn ñu nekk jot nañ ci seen wàll loola lan la ci waa daara jot kon dañuy bett bu ndéggee tey ñu ne président neen day dalal sëriñ daara yi da leen di invité ñu fas yéene ko def cérémonie buñ ceet nin ko dégg moom bu mag lay doon kon président fan la nekkoon ba xelam di door dem ci daara yi waaye ñu ngi xamal sëriñ daara yi neen lii président defit du nekk loo xamante ni ñoom buñ ko bañ ndax it mooy président de la république te lim leen di joxe dafa nekk loo xamante ni dañ koo moom ndax ni ko yeneen école yi yellooy waa daara yi noonu lañ ko yellooy ndax ñoom dañoo dëkk ci réew mi am droit ci réew mi am it sañ-sañ bu mag a mag ci réew mi kon lépp lu ñuy séddale ci réew mi rek ñoom dañ cee war a jot seen wàll buñ ko defee moo war buñ ko deful moo war comme président defu ko woon nag ba nëgg ni neen da leen di dajale ngir waxtaan ak ñoom ñoom it buñ demee nan fexe ba buñ ko bañ mais nan dem ñoom itam buñ demee rek bañ a ñu xam daal seen bopp awalan ñoom waa daara nañ xam ni yàllaa leen njëkk teral avant leen bu leen kenn terul yàlla teral na leen
bu leen kenn teralee tam da ciy fekk yàlla kon ñoom lañ fexe ba xam ban dayuwaay lañ am ak wàccuwaay bi nga xamante ni moom lañ am bañ a def lenn loo xamante ni dañ ciy xeeb seen bopp waaw ñu xam ni ku yàlla teral moom ku la teral tedd nga ku la teral li tedd nga te it ñoom ñoo am métier bi gën ci àdduna bi ñoom ñoo ko jagoo maanaam ngóor gu nit war a am wala métier bu nit am rek jàngale alxuraan moo ko gën kon ñoom lañ xam mission bi nga xamante ni moom lañ yor kon daal loolu daal mooy jàngat bi nga xamante ni daal ñun bëggoon nañ ko ci ak ay question yoo xamante ni dinañ ko ci poser pourquoi fan la président ne woon ba xelam di war a nekkee ci daara donc di ko bu leen defalee li mu war a def it li mu leen war a defal dinañ koy jërëjëf ndax comme ba mu ko waree defu ko woon bu nekkee ba nekkee nag xelam di ci door a dem bu boobaa dinañ ko wax jërëjëf waaye daal li koy guddi la ko gàttal wax bi mooy ba mu waree yàgg na te amul woon kon lan moo tax ñu nekk ba néega ni muy door a am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ni ko waxee nag wax ji suñ xalaat la ci suñ xel lañ ko génnee mën naa am yow mi jot ci vidéo bi loolu bokkul ak sa xalaat waaye ñu xamee ko noonu jërë ngeen jëf